di bokki taalibe yi bu ngeen gisee jataay bi xam ne ndigal bàyyikoon na ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw ci Cheikh Mouhamadul Bassir mi toog jataay maam Thierno Birahim waaye nag ci ndigal ak ci kilifteefu alhaji maam Thierno Mbacké mi xalifa maam Cheikh Awa Balla ak mboolem njabootu maam Cheikh Awa Balla gépp Serigne Khalilou Rahman Mbacké mi xalifa Cheikh Mouhamadou Makhtar mooy woote bis bi nga xam ne waaye juróom wu tedd wa Serigne Modou Makhtar da ko daan def da ci fàttaliku waaye juróom wa Serigne Cheikh Awa Balla bis boobee nag jàpp nañ ko 8 novembre ñu ko yëgal mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gépp bokki Mbacké yi ak bokki Mbosoobe yi ak bokki Afe yi di ko yëgal nag mboolem seex yi àndoon na ku tedd ki Cheikhul Khadim waaye di ko yëgal daaray Kaamili Touba ak Daarul Moxti ak Njaareem ak Daaru Marnaan ak mboolem foo xam ne daaray Kaamil nga fa di ko yëgal nag mboolem mbokk yi waaye rawatina nag mboolem ñi nga xamante ni bi ñoo aju ci buntu kër sëñ Modou Makhtar yëpp ñu ngi leen ko yëgal di leen ko fàttali bis bi nag programme ba incha allah bu ñu xëyee daanu yendoo jàng alquran 14 heures daanu amal ay berde 17 heures daanu ci amal cérémonie officielle waaye xam ngeen ne am na lu bari lu yokkuwaat ci bés bi bu ñu demee ba la 4 daanu fi amal plateau bu mag boo xam ne danañ ko ànd ak borom ay xam-xam yu bari borom xam-xam yu bari ci njiital Serigne Gana Messere ñu amele ko fii ci kër Cheikh Mouhamadou Makhtar di tombek altine la 4 bu ñu xëyee it ca talaata ja daanu amal jataay bu mag ci télévision bi ngir waxtaane dund ak liggéeyu Serigne Cheikh Awa Balla loolee nag ñoo ngi koy soññi bokki taalibe yëpp di ko yëgal bokki taalibe yëpp ci altine ji ñu bokk daje fii bu ñu julee takkusaan ngir waxtaan woowu nga xam ne Serigne bi joxe na ci ndigal ñuy amal fii ab plateau fàttali ko dund Serigne Cheikh Awa Balla ak Serigne Modou Makhtar bu ngi demee nag incha allah rabbul alamin ba alxames ja mbootaay yi ak dayra yi ak association yi nga xam ne bu ñu nee suba la màggal ci alxames gi dañuy dajeeg fii Serigne bi daan ko def ci jamono Serigne Modou Makhtar ñoom it ñu ngi leen di soññi moo xam Daaru Manaan ak Fetto ak Kër Masamba ak Mbacke Kajoor ak Cilla ak dëkk yi nga xam ne wër nañ Daaru Manaan yëpp ñu ngi leen koy fàttali. ñu dellu di wax asalaamaaleykum di wax ci turu Alaaji Sumbul Silla muy jëwriñ kër Serigne Modou Makhtar waroon a toog fi tey yëkkati kàddu ci en première bi ñu def di soññee màggalu sëñ Makhtar ci turu sëriñam sunu sëriñ sunu ñëpp Khalilou Rahman xalifa Serigne Modou Makhtar màggal gi mu ngi nekk le 8 novembre incha allah. Alaaji Sumbul nee na mi ngi soññ fukki région yi Sénégal yëpp fépp fu ab taalibe nekk mi ngi lay soññ fépp fu julli nekk ñi ngi lay soññ di la woo ci bis bi nga xam ne bisub Serigne Modou Makhtar la di bis bu mu daan defal waajuram Serigne Cheikh Awa Balla bis bi nag bis boo xam ne Sénégal yëpp ñoo ko bokk ndax sëñ Makhtar amoon na wëllëri ak Sénégal gépp bis bi bu masaa ñëw Mansour Mbaye daana wax ne fukki région yi ci Sénégal fépp foo am lettre bu fa jëm boo ñëwee bis bi sëñ Makhtar da nga am koo ko jox sëñ Makhtar nag nitu ñëpp la woon seqoon naa ñëpp jàmm seqoon naa ñëpp amoon na ittee ñëpp bis boobu masa woote ci li yoonu lislaam ci Sénégal ba mu daj boo ñëw da nga fekk sëñ Makhtar sëñ Khalil Mbacké nag di xalifaam nee na képp koo xam ne seqoon nga ko ak waajuram di Serigne Modou Makhtar nga ne ci kaw suuf mi ngi lay soññ di la fàttali bis bii nga xam ne da nga ko seqoon ak waajuram bu fekkee ku fi nekkatul la sa njaboot nekk fi njaboot googe sëñ Khalil nee na jox na la loxo fas yéene seq yow kóllëre ga bàyyam seqoon ak sa waajur mi ngi koy dundal bu baax kóllëre gu ma sa seq ak nit Alaaji Sumbul nag nee na mi ngi soññ daayira yi di soññ taalib yi Serigne Makhtar yëpp di soññ yoonu murid yëpp ak képp ku yaakaar Serigne Cheikh Awa Balla ak foo mën a ne ci kaw suuf ñu ngi lay fàttali bis bi di la ko soññ. soññi bis bi dañ ko daan defee alxames ji bu ñu jëlee tàkkusaan na fi ñëpp daje ñu defe ko nañ ko daan defee dajaloo jébbale daayira yi saafonteeg Serigne bi maa ngi soññi Daaru Manaan ak li ko wër mbootaay yi nga xam ne daayira yi wër Daaru Manaan ak Daaru Manaan maa ngi leen di soñ ñoom ñëpp feetoo kër Demba Kumba Daaru Manaan kër Masamba ñu ngi leen di soññi ñoom ñëpp comme nañ ko daan defee rek. bëgguma lim ndax ku lim da ngay juum ndax sëriñ bi mu fi ne ñëkk maam ñoom ñëpp la am leen teeloon ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di leen yëgal bisu Cheikh Modou Makhtar bi nga xam ni moo loon jub nii muy le 8 sëriñ Xali du ko def. bu loolu jàllee ñoo ngi ñuy njaboot gi nga xam ni ñooy buntu kër sëñ Cheikh Awa Balla yi ñuy di ay sët ci sëriñ Cheikh Awa Balla ñenn ji mag ci sëriñ bi ñenn ji rakk ci sëriñ bi di ko commencé ci kër El Hadji Maam Thierno sëriñ Sidi ma ca bopp ba ci kër sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy caatam sëñ Cheikh Awa Balla di leen yëgal bis bi di nuyu ñi nga xam ni ñoom la sëñ Cheikh Awa Balla
di leen yëgal bis bi ñi nga xam ne ñoom la sëriñ Cheikh Awa Balla jur seen waajuru jigéen kacca bopp di sëriñ Aliou mu sëñ Fallu di mag ci ñun di waajur ci ñun. bu loolu jàlle ñoo ngi nuyu bokki taalib yëpp di leen yëgal bis bi sëriñ ci ndigalu sëriñ Xalidu Rahmaan mii kilifa ak sëñ kër sëñ Mudu Muxtaar gépp sant nañ bu baax nag ndax ba fi sëriñ bi jógee ba léegi magi taalib bi yëpp ñoo ngi takk seen loxo saay ànd ak sëñ Xalidu ci bis bi. bu loolu wéyee nag ñoo ngi yëgal monsieur le président de la république di Bassirou Diomaye Diakhar Faye sëñ baa ngi ko yëgal bis bi di ko ci woo so premier ministre Ousmane Sonko sëñ baa ngi ko yëgal bis bi di ko ci woo opposition bi bàyyiwuñ kenn ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci bokkuñu arrondissement bi muy président Diagne Fada sëriñ baa ngi ko yëgal bis bi président Ibrahima Sall sëñ baa ngi ko yëgal bis bi ndax moom it mbokk la ci kër gi ndax ñun ak ñoom benn lañ di yëgal monsieur le ministre Thierno Lo sëñ baa ngi ko yëgal bis bi bokki sëñ bi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jur di El Hadj Omar bi nga xam ni mook sëñ bi ñoo bokk ni day bokk lépp di waajur ci ñun di kenn ci kër gi ñoo ngi ko yëgal bis bi ak El Hadj Mout Sall ak Badiane Tek ak bokki njag gépp bu loolu jàllee sëñ baa ngi gërëm ñëpp ndax moom mooy suñ kilifa te bi fi sëriñ bi jógee ba léegi jooyuñu ko benn yoon ndax taxawaayam bu rafet lépp loo xam ne si lu baax la lépp loo xam ne njariñ la lépp loo xam ne teraanga la mu ngi koy ñoddi di ko jëmale ci kër sëñ Mourou Mokhtar wuuf na ñun ñëpp wuuf na njaboot gépp maa fi teewal njaboot gépp ndax jamono yu ñu toll jamonoy tukki la li ëpp ci njaboot gi dañoo tukki waaye bu ma fi teewee rek teewal naa fi ñëpp ñoo ngi sant bokki taalib bi yëpp di sant magi taalib bi yëpp di ko yëgal nag daayira yi nga xam ni ñoo nekk Touba ak daayira yi nga xam ñoo nekk Bawol ak Kajoor bay ñi fi teewal nag njabootu sëñ bu jigéen ñi nga xam ne ñoo ko fi teewal muy soxna maam Faati mi nga xam ne mooy taawu sëñ bi yebal na fi soxna Bali Mbakke mii nga xam ni moo nekkaloon sëñ bi Amérique ak soxna maam Faati Mbakke mi nga xam ne mooy rakkam ne ci wetam ak njaboot gépp bàyyiwun kenn ñoo ngi nag woo ñi nga xam ne ay soxna la woon ci kër gi di sunu yaay di soxna sëriñ bi bu ñu tuddee soxna Fan Njaay nag yóbbaale ni ñëpp. bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu bisub ñaan ak fàttaliku jàmbaar ja sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké ak sëriñ Modou Makhtar muy ajjuma juróom-ñetti fan ci weeru novembre atum 2024 fii ci dëkk bu sell bi di Daaru Manaan sëriñ baa ngi koy yëgal ñëpp rawatina nag mbooleem soxna yi nga xam ne ay gorey Cheikh Mouhamadou Makhtar lañ goon mbooleem foofu njabootu sëriñ Modou Makhtar nekk soxna yëpp ñu ngi leen di soññ ci bis bi rawatina nag waajur yi nga xam ne ñooy waajur njabootu sëriñ Modou Makhtar yi muy soxna yi ñoom ñëpp it ñu ngi leen koy fàttali di leen di soññi rawatina nag mboolem dongab laxasaay bu mas a génne ci daara Cheikh Modou Makhtar sëriñ baa ngi la ko yëgal di la ko fàttali di la ci soññi rawatina nag jànkatu xasida yi nga xam ne ñoo dëkk Daarul Mooti ak Daarul Koso te sëriñ Modou Makhtar daan def su màggal gi masaa ñëw ñu toog ci barabu maam Cheikh Awa Balla bi yendoo jàng al xasida ba sëriñ bi ñaan joxe ndigal ñu ñaan mu ànd ak ñoom wër barab bi ñu ñaan ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di fàttali noonu ñu ko daan defee dara du ci soppeeku kon sëriñ baa ngi koy woo mi ngi ciy woo ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn di yëgal nag njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem membre de gouvernement bi yëpp bisu jàmbaar ji daal moom la ñuy woote muy Cheikh Modou Makhtar ibnu sëñ Cheikh Awa Balla mu ko daan defal waa juróomu sell wa sëriñ Cheikh Awa Balla ñu ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn